أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu téere bii ñu fi tàmbali woon di ko nafar muy téere maam Cheikh Alhaaji Malik bii di xilaasu zahab fi siirati xayrul arab tey mu war a nekk sunu ñaar fukkeelu jataay ak ñaar insha allahu taala sunu dars bi passé ñi ngi woon ci buntab juróom benneel bi ba tey ñi ngi taxawee woon fi góor gi di waxee ni wa maata diqun min anniswaani min asafin arafna zaaka min alkuhaani la tahimi keroog bi nga xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan ne ci biir yaayam te mooy jël nañu Amina jébbal ko Abdullahi am na ñaari téeméeri jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp seeni yaakaar dafa tas yaakaar gu tas googa moo leen topp ba ñu faatoo te amuñu jëkkër yaakaar gu tas googee tabarakallahu moo leen topp moom la góor gi di ko misaal ci koo xam ne dafa faatu yaakaar naa foofu la ñamoon góor gi war a defaa rek ñun ci fayaalaha laylatan gharraa qad nukisat fiha alkanaisu wal asnaamu min ragami wa qad talaaqat wuxuusu alxaafiqayni kama sawaakinu albahri qad laaqat min annuami sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbi alkaabati alxarami qadaa bi abwaa abdullahi xiina madaa shahraani lilxamli haada ashharu alkalimi wa qiila fi taybatin qad kaana madfanuhu fi daari taabicatin faxzar min alwahami taabiatan dabbata alzurqaani walxalabi bittaa'i fawqu wa caynin gayri muncajimi yurwa binuunin wa gaynin bacdu mucjamatin min gayri cazwin wala dabtin siwa alqalami qul taarikun xamsata alajmaali jaariyatan sayfan kaza wariqun maca qitcati alganami wa cudda shuqraana min matruuki waalidihi wa ummuhu tarakat daaran bishicbihimi wa min xadiijata daaran bilxajuuni xawaa xayrul bariyati min urbin wa min ajami tabarakallahu waaw kay xam naa fukki baytu yooyu tey mooy doon sunu darsi insha allahu taala góor gi wax ni fa yaalahaa yéem naa kéemaan di ñeel guddi googu waaw guddi googu daal wax dëgg yàlla fa la kéemaan yam te mooy guddi gi yonent bi fanaanee ci biiru yaayam bàyyil sa xel ni juddoogul de li mu la wax ci ginnaaw lépp li ci xew lépp yonent bi juddoogul keroog bi mu fanaanee ci biiru yaayam rek ci la lii lépp xew waaw kon bu juddoonu mu war a mel fa yaalahaa yéem naa kéemaan di ñeel guddi ga layla tan ci guddi gis nga fa yaalahaa ba noppi ni layla tan parce que daf ko utal tamyiz lépp loo xam ne da taajub la dafay daal di am tamyiz gharraa ak guddi guy aji leer waaw yéem naa kéemaan di ñeel guddi ga ndax guddi goo xam ne guddi gu leer la keroog bi sallallahu alayhi wa sallam fanaane ci biir yaayam waaw guddi ga dafa leer ndax waxoon na la fële ci ginnaaw ni qaala al malaa'iku abwaabu sama futihat kazal jinaanu wa nuuru shamsi fil izami nuuru shamsi fil izami leeru jant bi bu fekkonte ni masalan tey téeméer la téeméer boobu dañ ko multiplier 70 fois kon xam nga ni kon day gën a leer moo tax mu ni fa yaalahaa yéem naa kéemaan di ko ñeel laylatan ci guddi gharraa a guddi aji leer xaddu nukkisat jattees na nukkisat ay xullibat jàllar bi juutal fiihaa ca guddi ga jett nañu alkanaisu seen jànguwaay ya waaw seen kanisa ya kanais jamu kanisatin la waaw mooy seen bërëb yooyu ñu nga xam ni moom la catholique yi di jàngee seen église yeeg ñoom seen cathédrale yi dégg nga keroog bi sonon di fanaane ci biir yaayam amul benn cathédrale bu am ci àddina lu dul bi ñu xëyee dañoo fekk mu juutu li féete woon suuf féete kaw allahu akbar wal asnaamu ak xërëm yi
mboolem xërëm buñ doon jaamu ci àddina keroog bi yonent bi fanaanee ci biiru yaayam xërëm ba bi ñu xëyee dañ koo fekk mu juutu maanaam li féete woon kaw moo féete suuf li féete suuf féete kaw li féete woon ci kaw moo féete suuf li féete suuf féete kaw waaw al asnaam jamu sanamin la dégg nga waaw sanam nag huwa ma kaana ala surati ibni aadama min xajarin aw gayrihi mooy xeer wu ñu jël wala ñu jël bant wala garab yett ko dagg ko ba mu nekk genre estati bu taxaw mel ni nit ku taxaw loolu mooy xërëm loolu mooy sanam bokkul nag ak wasan sanamu dañ koy firee xërëm al wasanu dañ koy firee xërëm waaye nag hunaka farqun baynahuma bokkuñu de al wasanu mooy xijaaratun kaanat tu'badu xeer wu ni jaamu ki nga xam ne dafa jël xeer wala mu jël ak garab di ko jaamu kooku wasan la mais xeer bi nga xam ne nag dañ ko jël yett ko ba mu mel ni nit wala ñu jël benn estati nit jël ban wala ñu jël ciment tabax ko ba mu xaw a mel ni estati wala ñu jël bant yu demee di ko noonu ba mu xaw a mel ni forme doomu aadama kooku sanam la bokkut ak wasan dégg nga de moo tax mu ni kon wal asnaamu ak xërëm ya yépp dañ leen a jatt juutal leen min ragamin ngir toroxtaange goo xam ne torox nañ ko ñoom keroog bi nga xam ne ni sallallahu alayhi wa sallama fanaan na ci biiru yaayam dégg nga de waqad talaaqat wuxuusu lxaafiqayni kama sawaakinu lbaxri qad laaqat min annuami waqad talaaqat daje na wuxuusu lxaafiqayni njaay àllu penku ak sowwu dégg nga de njaay àll yi nekk penku alxaafiqayni mooy almashriqu walmaghribu penku ak sowu mbooleem njaay àll yi fi nekk di nga xam ne buñ mësaana daje kenn ku nekk ku ci ëpp sa morom doole da nga ko daan fàdd gaynde bu mësaana daje bëy wala kéwél du fa nekk sax di xaal dafay daal di dal ci koom rek dégg nga de xaj bu mësaana daje golo dàq rek ba jàpp daal di koy toroxal waaye keroog bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam fanaan na ci biir yaayam nee na njaay àllu penku ak sow yépp dañoo daje kenn ku ci nekk akolaat sa morom bég ndax lan ndax sallallahu alayhi wa sallam gane gi nga xam ne moom la gane àddina loolu nag mi ngi junju benn xadis boo xam ni abu nuaym moo ko nettali jëlee ko ci abdullah ibn abbas fa muy waxee naan wa farrat wuxuusul mashriqi wal maghribi bil busharati wa kazalika ahlul bihaari yubashiru baaduhum baadan dégg nga de mbooleem njaay àll yi dëkk penkook sow yépp kenn ku ci nekk daje nga ak sa morom akolaat ko bég ndax yonent bi fanaan gi mu fanaan ci biiru yaayam xatta ba ci géej gi sax jën yi nga xam ne ñoo dëkk ci biir géej gi sax keroog bi sallallahu alayhi wa sallam fanaane ci biiru yaayam kenn ku ci nekk feeñal nga sa mbégte waaw kenn ku ci nekk feeñal nga sa mbégte nit doomu aadama yi moom di rayante parce que yëguñu la xew dégg nga de moo tax mu ni waqad talaaqat dajana wuxuusul xaafiqayni njaay àllu penku ak sowwu ñoom ñëpp daje nañ keroog ca guddi googu kama sawaakinul baxri comme way dëkke géej ñi dëkk ci biir géej gi rab yi dëkk ci biir géej gi ñoom ñëpp qad laaqat daje nañu lu tax minan nuami ngir mbégte ak kontante dégg nga de an nuam bi dammi nuuni mooy almasarratu an nu'matu boo dammee nuun gi mooy firi mbégte dégg nga de boo ne an ni'amatu nag bu fekkee ni da nga nuun gi da nga ko maas kasra an ni'amatu mooy maa yunaamu bihi mooy la ñuy xéwloo li ngay xéwloo mooy jëmmi xéwal boo ne naama bi fatxi nuun naama mooy atta naum mooy nga nekk ci jamonoy xéwal gi di ci xéwlu jamono yi nga nekkee ci jamonoy noos di ci noos kooku mooy an naamatu ni'amatu nag mooy xéewal mooy la ñuy xéewloo nu'amatu nag mooy mbégte dégg nga de waaw naamatu moom mooy nga nekk ci jamonoy xéewal gi jamonoy noos gi di noos fa zarni wal mukazzibina uli naamati wa mahilhum qalila dégg nga de nee na kon ñoom ñëpp daje nañu minan nu'ami ngir mbégte sariru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxarami nee na sariru kulli malikin lalu bépp buur bu nekkoon ci àddina ak dëkk boo mën a ne keroog bi yonent bi fanaanee ci guddi yaayam ci biiru yaayam
guddi googee yow buur ba lal ba nga fanaan saara mujj na moom lal ba muntakisan di jattu waaw muntakisan ay maqluban dañ ko wëlbati maqluban anil hayati allati kaana alayha lal bi nga ciy tëdd xam nga booy tëdd ci lal bi yaa koy féete kaw lal bi féete suuf waaye bépp buur ci guddi googu bi nga xëyee suba da ngaa fekk yow da ngaa nekk ci suufu lal bi nekk ci sa kaw nga xam ni am na lu xew tey dégg nga de saara mujj na muntakisan di jattu waaw ay maqluban anil hayati allati kaana alayha loolu nag bilaa xilaafin ci dudul benn wuute amul benn werante amu ci ñu ko góor gi li nga wax rëy na de mu ni waaw wa rabbil kaabati giññaa ko ci borom kaaba gi alxarami bare bu ñu xormaal kaaba gi ñu xormaal borom kaaba gi te mooy allahu subhanahu wa taala waat naa ko ci yàlla ni li ma wax dëgg la waat naa ko ci yàlla ni li ma wax dëgg la sariru kulli malikin saara muntakisan loolu it ba tey mi ngi junju xadisu abdullah ibn abbas ci xadis bi nga xam ne moo jiiti woon fa muy waxee naan walam yabqa sarirun li malikin min muluki dunya illa asbaha mankusan abdullah ibn abbas ko wax walam yabqa desul sarirun benn lal li malikin ñel ab buur min muluki dunya ci buuri addina yi amul benn lal bu fi des ci kaw suuf illa asbaha mankusan lu dul lal ba ñu xëyee suba dañ ko fekk mu jattu mu juutu waaw buur ba tëddoon ci kaw di naloo féete ci suuf lal ba féete ko ci kaw allahu akbar qada bi abwaa abdullahi xiina mada shahraani lil xamli hada ashharu lkalimi nee na qada faatu na waaw qada ay maata wa tuwfiya faatu na kan moo faatu abdullahi mooy faa'il ji dënk abdullahi mi bàyyi sayyidina muhammad faatu na fan la faatoo Maodo mu ni bi abwaa ci dëkk bu ñuy wax abwaa waaw nga xam ne benn dëkk bu ndaw la bu nekk diggante Makka ak Madinatul Munawwara ci diggante Makka ak Madina foofu la abwaa u nekk kañ la faatu mu ne xiina mada ba nga xamee ni wéy na shahraani ñaari weer lil xamli ñel ëmb ba waaw bi Amina ëmbee ba am ñaari weer ci la Abdullahi faatu allahu akbar moo tax Abdullahi moom guddul fan ku teel a faatu la waaw hada lii nag ashharul kalimi moo gën a siiw ci wax yi wax yépp lii moo ci gën a siiw da nga dégg ko la wax leneen lu dul lii waaye daal li ëpp ci borom xam-xamu siire yi wax nañu ni bi ëmb ba amee ñaari weer bi yonent bi amee ñaari weer ci biir yaayam ci la baayam Abdullahi génn àddina hada ashharul kalimi boo demee ci al imaamul Waaqidi dafa wax ni bi muy nettali Abdullahi ni mu faatoo dafa génn ànd ak waa Quraysh doon commerce waa Quraysh dañoo bëggoon commerce lool ñoom ay commerçant lañu woon dégg nga ba ñu jógee génne Makka dem Madina di def commerce ba ñu paree bay ñibbisi ci yoon bi ci la Abdullahi feebar waaw ba ñu rombee Madina rek ndeysaan ci la Abdullahi daal di feebar mu daal di des foofu nag ci ay nijaayam yoo xam ni ña nga bokkoon ci bani Adiyin ibnu Najjar foofu la nekkoon def na fa weer ndeysaan moom Abdullahi weer def na ko fa ndax feebar ba nga xam ni feebar ba daanaka da ko ëpp doole ba nga xamee ni nag ñamu àndaloon def nañu seen commerce ba ñu ñibbee Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy wayjuru Abdullahi laaj leen li leen waaw Abdullahi mi ngeen àndaloon anamu ñu ne ko moom day dañ ko fa bàyyi dafa feebaroon de fa lañ ko bàyyi mu daal di woo xaaris doomu Abdul Muttalib la di frère ci Abdullahi mu yebal ko ni ko demal nga seetal ma ko xaaris ba mu demee fekk ko mu faatu ci kër gu ñuy wax këru Taabia kon nag Abdullahi moom noonu la faatoo ñu ni ko góor gi fuñ ko denc mu ni waqiila fi taybatin qad kaana madfanuhu fi daari taabiatin fahdar min alwahami waqiila waxeef na ñu ni moom day fii qad kaana nekk na madfanuhu bàmmeelam te mooy fañ ko denc nekk na fii taybatin ca Madina foofee ca Madinatul Munawwara foofa lañ ko denc fii daari taabiatin ci këru taabia kër gu ñuy wax kër gañ ko denc ku ñuy wax taabia moom kër ga foofa la bàmmeelu Abdullahi mii di baayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk moo tax Abdullahi ndeysaan ku teel a faatu la ndax am nañu ni bi muy faatu ndeysaan 18 ans la am dégg nga de ndax biñ koy may Amina
18 ans la am daanaka dañ ko may rek mu xaraf ci moom mu ëmb rek ndeysaan mu dal di wuy ji boromam subhanahu wa taala am na it ñu wax leneen lu dul loolu am na ñu ni 25 ans la am bi muy faatu am na sax ñu wax ni 30 ans la am bi muy faatu waaw waaye daal boo demee ci ibnu hajar al asqalani moom mi ngi ko tënk ci maanaam mi ngi ko tënk ci fukki at ak juróom-ñett boog 18 ans ci la am moom Abdullahi bi nga xamee ni mi ngi wuy ji boroomam subhanahu wa taala wa qiila waxeef nañu ni xat kaana nekk na fi madfanuhu bàmmeelam ba fii taybatin ca madina tayba mooy madina fii daari taabiatin ci kër gu ñuy wax taabia dégg nga kër gañ ko denc ku ñuy wax taabia moo ko moom dégg nga taabia benn waay la woon bu bokk ci Adiyun ibnu Najjar dégg nga moom ci la bokkoon faxzar na nga wattandiku minal wahami ci def-defle na nga moytu di sikki sàkk nag lii ma la wax nii mooy li gën a wóor bul werante ndax nii la wala du nii déedéet taabiatan dabbata zurqaani wal xalabi bittaai fawqu wa aynin gayri munajimi nee na dabbata takk na azurqaani al imaamu zurqaani dégg nga azurqaani way wee tax nag mu xasaf yaa u nisba gi mais azurqaani la woon yaa googu ci yaa u nisba gi da koo dagg ndax wësnu way bi waaw al imaamu zurqaani mooy Muhammad ibnu Abdul Baqi ibnu Yusuf az-Zurqaani al misri al maliki waaw Muhammad ibnu Abdul Baqi moomu nga xam ni moo sarxa al mawaahibu laduni moom takk na ko dabbata takk na az-Zurqaani imaam Zurqaani te mooy Muhammad ibnu Abdul Baqi wal xalabi ak siiratul xalabi al xalabi te mooy Abul Faraj Nuruddin Ali ibnu Ibrahim ibnu Ahmad al xalabi ash-Shafi'i ñoom takk nañ ko taabiatan muy taabia bi taa i ca taagi fawq ca kaw ñoom noonu lañ ko takkee boo demee ci seen téere dabtu mooy nga bind tur bi ba noppi ni bil ayni al mu'jama wal baa'i wa fatxil baa'i ak yi demee ni ko noonu loolu mooy dabt léegi nag imam Zurqaani ak Xalabi ñoom ñu ngi ko dabt bi taa i ca taaga te mooy taa fawqu ca kaw wa aynin ak ayin ji nga xam ne xayri munajimi kenn tomb ko taabiatan noonu la ko imam Zurqaani ak siratul Xalabi dabtoo waaye nag yurwaa des na nettali bi nuunin ca nuun nga wa xaynin ak xayin mujamatin bade bu ñu tomb baadu ca ginnaaw ba am na nag ñu wax ni déedéet du taabia waaye naabiga la yurwaa bi nuunin mooy naa wa xaynin ak xa dégg nga de maanaam Abdullahi kër ga mu faatoo ka moom kër ga Zurqaani ak Xalabi ñoom ñi ngi dabtu tur wi ci ni taabia la waaye nag am na ñu wax ni déedéet tuddul taabia waaye naabiga la loolu nag min gayri azwin ci dudul askane wuñ ko kenn ni moo ko wax wala dabtin du caagine ak takk si wal qalami lu dul xalima xam nga bi fekkonte ni masalan dañoo fekk ñu bind naabiga ba noppi dabtu ko daan ni bin nuuni wa bil xayni al mu'jama kon su boobaa danañu xam ni loolu du njuumte waaye gannaaw dabt amu ci te askane wuñ ko kenn benn borom xam-xam ni moo ko bind si wal xalami lu dul xalima képp lañ fekk ñu bind ko su boobaa nag njuumte da ci daal di yomb dafay daal di yomb gannaaw bee nag nga xam ne takk nañ ko moom muy taabia kon boobu moo gën a wóor dégg nga de waaw yurwaa des na nettali bi nuunin ca nuun nga wa xaynin ak xayin muajabatin ba de bu ñu tomb baadu ca gannaaw ba loolu nag min xayri azwin ci lu dul askane wala dabtin du caagine ak takk si wal xalami lu dul xalima rek dong lañ fekk mu bind qul taarikun xamsatal ajmaali jaariyatan sayfan kaza wariqun maa qitaatil ganami qul waxal ni taarikun aji bàyyi la moom Abdullahi xamsatal ajmaali juróomi gëléem bi mu faatoo bàyyi na juróomi gëléem sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon ci moom jaariyatan akub jëbéer bàyyi na ab jëbéer te mooy jàmbu jigéen jëbéer booba moo tudd ummu ayman nga xam ne moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi yaayam faatoo doon dina ko wax ca kanam wa ummu aymana baadal ummi taxmiluhu li jaddihi shaybat alhamdulilah alazimi dégg nga de ummu ayman moomu jaam la woon boo xam ne Abdullahi moo ko bàyyi woon yonent bi doon na ko ci moom sayfan ak jaasi bàyyi woon na jaasi ju muy xaree moom Abdullahi yonent bi moo ko doon ci moom jaasi ja moo tuddoon al masuur dégg nga de buy tudd sax jaasi yonent bi amoon masuur boobu moom la jëkk a tudd ci jaasi ya kazaalika noonu wariqun bàyyi na tuuti ci xaalis am na xaalis bu mu bàyyi
tuuti ma qitaatil ghanami ànd ak quelque gàtt yu mu bàyyi qitaa mooy loo xam ni mooy lu matul juróom-ñaari gàtt dégg nga lu commencé benn ba juróom-benn matul daal juróom-ñaar wa udda na nga limaale ca la Abdullahi bàyyi suquraan jaam bu ñuy wax suquraan dégg nga suquraan moomu dañ ko daan dàkkantele suquraan jaam bu ñuul la woon waaye mi ngi tudd Saalix la tudd ñi sag nga yonante bi sallallahu alayhi wasallam sax moom ci la bokk waaw dana la ko limal ca bunt bu mujj ba ñi ko sang ñan ak ñan ñoo ko sang bu koy lim suquraan mii dina ko indi jaam bu ñuul la woon mi ngi tuddoon Saalix nekkoon jaamu Abdullahi moo ko bàyyi yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon ko min matruki walidihi ca la bàyyam bàyyi wa ummuhu yaayam te mooy Amina tarakat moom tamit bàyyi na daaran kër bi shi'bihim ca seen quartier ba quartier Abi Talib dégg nga de gannaaw dafa commencé lim li yonent bi doon ci baayam mu boole waale ci li mu doon ci yaayam ak li mu doon ci soxnaam soosu di Khadija loolu moo tax mu boole ko ci dégg nga de moo tax mu ni wa ummuhu yaayam te mooy Amina moom it bi mu faatoo tarakat bàyyi na daaran kër bi shi'bihim ci quartier Abi Talib moom it am na benn kër gu mu fa bàyyi woon moom it yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon wa min Khadijata daaran bil xajuuni xawaa xayrul bariyati min urbin wa min ajami nee na waxawaa laq na xayrul bariyati ngën ji mindeef mooy faa'il ji dégg nga min urbin ci arab wa min ajamin ak kudul arab képp kuy arab ak képp kudul arab ka la gën muy sallallahu alayhi wa sallam laq na lan la laq daaran kër goo xam ne bil xajuuni ma nga nekk ca place bi ñuy wax xajuun dégg nga place la boo xam ni wax nañu ni ma nga nekk ca diggante Màkka ak Madina wala sax biir Màkka ci boppam dégg nga nee na làq na ko min Khadija te mu bàyyi ko ci Khadija moom it bi mu faatoo bàyyi na benn kër ca place boobu ñu wax xajuun bàyyi na fa benn kër sallallahu alayhi wa sallama moom moo ko donn bu ko defee gannaaw dafa commencé lim nag yi nga xam ne moom la Abdullahi bàyyi yonent bi donn ko loolu moo tax mu boole ci li yaayam bàyyi ak li Khadija bàyyi tabarakallahu bu ko defee kon mbokk yi dafa mel ni foofu la dars bi yam ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon insha allahu taala lu ci jub rek nga xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng nag ci suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkkuk fasaxa tabarakallahu ñu ngi koy jégglu mbokk yépp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu